Salaamaaleykum, je m'appelle Mohamed Ndiaye. Tey jii damay leeral sama diggante ki nga xamante ne mooy Ndeyfaaru Diop. Ndeyfaaru Diop mu ngi ngay woowee Fa Diop. Man tey jii sama benn copain il est mal cuul moo ma ko may. Mais tey jii relation moo war ma expliqué nii mais c' est rien. Peut être que lii tamit dafa ñaaw wàllum jigéen ak góor nekkul jëkkër ak jabar yëg ak wàcc noo. Lii couple la woon yàgg na mais dama lay may lii ndax tey jii nii yàlla dimbali na ma. Kenn daal gii ngay gis nii du Fa Diop mooy wala mooy li ma lay dendal en dehors Facebook. Ndeyfaaru Diop elle est Mauritanie, kenn daal jëna elle est américaine. Ndeyfaaru Diop il est man cuun moo ma ko may, il est man cuun moo ma ko may, mu nekk sama gel. Comprendre nga li nga suyut bi nag mënuma la ko expliqué. Teg ci nee naa la relation day jeex, xam relation day jeex waaw relation day jeex. Maa ngi moom nag nekkoon nañu mais léegi nekkatuñu. Comprendre nga ku nekk dox na doxam, le reste nag ay détails la. Man nag pare naa ci loolu la woon.